Assalamu alaikum yeni safo valeur actuelle mal du nuit bu ba tay nak dama ñewon pour waxtaan ak yeen ci confinement bi ñi ngi koy dundé suñu wék ak suñu famille té mu metti lool diko dund ak suñu étudiant yi nga xamantane ñi ngi suivre ay cours par correspondance way ñu ngi xalaat nak année blanche dina am wala déet diko dund ak suñu parents ñuy waxtaan ñuy metti lu vraiment di yek ñom lañuy yek té bëggunu luddul rek li gaafu juggé ba kenn ku ci nekk del warté activité am parce que dafa met ñu koy dund ak suñu réew diko dund ak le monde entier ñu ngi tok di suivre information yi di xalaat nak li kenn lay jéx nak amna app wala déet nekk na lo xamantene dal lu metti la té lu wara gawa jeex jugé ci dëkk bi ba ku ci nekk déluwaat say activité loolu la ñëwoon di ci waxtaan ak yeen di leen jox rendez-vous nak très prochainement ci benen waxtaan merci beaucoup.